Babacar ak Serigne Ndiaye Babacar Serigne Ndiaye mais Babacar bañ a parisien yi àtte parisien yi àtte mais Babacar loo gisee Serigne Ndiaye te kii daal dalawul naal bi xoromam quoi maa ko ñëw jël ko fii interview fii bu yàggul matul sax une semaine Père Gaston Mbengue woo ko jox ko avance mu war maa remercier mu jàpp ni ma fitnaal nii quoi noo gisee combat Eumeu Sène Junior waaw non combat la parce que bon li tax ma ne combat la mooy Eumeu Sène Junior moo ko jiitu si làmb waaw yaa ngi dégg te Eumeu Sène Junior depuis lors dafa soppeeku ci lu bari gis nga mbëri mi fi mujj a daan moom Bour Sine bu Bawol moom ak Grand Mbagnick yaa ngi dégg na ci dynamique bu doy waar kii tamit nekk koo xam ne tey comme ni ñu koy waxee gis nañ li mu def ci at yi surtout daaw moo def benn saison boo xam ne pour man sans faute la parce que su ma jumul ci la bëree Cobra daan mbapat mi mu nekk ci daaw numéro 1 chef de l'état yu bëri mu jël ko xëy na li ko manqué tey ci mbapat bi dañ naan mooy équipe nationale quoi foofu la duggagul mais à part ça yi des yëpp mu ngi wane boppam muy combat boo xam ne combat bu jaarul parce que làmb noonu la yàgg a mel maanaam mag day may ki mu jiitu sens tey ki nga xam ne nii moom mooy Eumeu Sène Junior da koo may sens parce que loolu mooy logique gu làmb ji parce que ëmmaa ko jëkk a bëree ëpp koy combat ñoom ñaar nag xamante nañ parce que daje nañ ci mbabat ba defe naa ne Eumeu Sène Junior ne na kera moom ay point la ko gagné la ko Serigne Ndiaye gagné kon defe naa Père Gaston encore une fois rek comme li ñuy wax daal moom itam vraiment mu ngi jox ay amateurs yi ay combat yoo xam ne dañ ko soxla woon parce que ñëpp doon wax naan Serigne Ndiaye daa war a bëri dafa war a bëri Eumeu Sène Junior tamit ba mu jógee si Grand Mbagnick ba tey bëri waatul kon tey bu leen joxee avance ñu war a bëri macha allah combat la boo xam ne daal combat la ci combat yi parce que gars yi dañu soxla combat jànk quoi dañ ko soxla te combat boobu combat jànk la ñu ñaan yàlla yegg si ak jàmm ñu bëree ko si jàmm que le meilleur gagne ñoom ñaar ñëpp parce que ay doomi Sénégal lañ mais comme nag moom moo fi waxoon fii maa ko dégg micro mu ne mbëri yi maa leen man mbëri yi léegi nag mbëri ngi ci kanamam muy Eumeu Sène Junior dinañu xool ndax loolu mu doon wax c'est valable ou pas d'accord kontaan si yow jaajëf grand bi